musidɓe am mi salmini on fulɓe tv ha joni min anditina on ko middi farmers to mo ndiɗa ko président bara woni yahude waɗa meeting e remoɓe dara soholaji mabɓe jokke men tan fulɓe tv min addana on meeting waɗɗo bantandi wolof. President Adama Barrow, the chairman of OIC. Ngeen nuyu President Adama Barrow. ki nga xam ne moo nekk président bi gën a bëri jàmm si Afrique. Pasa Africa jam. ñu ngi nuyu président Adama Barrow. mbe président Adama Barrow kontona. mi nga xam ne moo ñu jox jàmm biñ jooy ñaar fukki at ak ñaar. mi ya lonko atile Cairo dinna kumbota sanji moang anim fula abirate nata aye ñaajiyo fita. ñu ngi nuyu suñu honorable minister. mbenna honorable minister kontona. right honorable Amadou Ngagne Kumba Ba. Right honorable Ahmad Ngagne Kumba Ba. Minister of Lands. Minister Mialonko atele Minister of Lands ti. ak minister yim àndat yëpp. ana abadi minister be. ñu ngi nuyu gouverneur bi nga xam ne mooy oversee bi mooy gouverneur West Coast gouverneur Bojang. mbe gouverneur Bojang la gouverneur Mialonko atele be jang maraka nyi wating. gouverneur. mbe deputy gouverneur kontona. Dembo Samate. ñu ngi xaasal nuyoo. mbe kontondiro kere la. regional NPP chairman bu North Bank region Alhaji Amat Sarr. Regional NPP chairman North Bank region Alhaji Amat Sarr. a comité NPP yëpp. aning regional committee members all be. ñu ngi nuyu CEO bu Kerewan area council. mbe CEO Kerewan area council kontona. Seynabou Martin Sonko. ak vice chairman ak councilor yëpp. anala vice chairman o aning councilor tomal be. ñu ngi nuyu maa ngi nuyu suma naataango service suma papa yi. mbadin sefolu mfamalu mbal kontona. chef yi fi daje yëpp. sefolu minul be jang. maa ngi nuyu alkali. mbe sate alkalolu be kontona. maa ngi nuyu NPP youth yi. mbe NPP funding kewlu kontona. maa ngi nuyu képp koo xam ne jógee nga Sénégal ñëw fekkee ji meeting bi. mbe momo kontona mi alon ko ibota fo Sénégal kana mabe ñi meeting oto. li ñoo njëkk def mooy. mbe min folo kela wolem ñinti ko. dañoo gërëm yàlla. mbe ala tentula bake. julli si yonent bi. ka sali kilama. ñu gërëm Adama Barrow. nga His Excellency President Adama Barrow tenju. jàmm biñ war a nekk nii. ay Cairo min sambanang ay Cairo min sabati ñim bakko. gannaaw loolu noonu. wo tambirin kola. ñu gërëmaat ko. mba tentula kotenke. si électricité courant boo xam ne dugal na ko si dëkk yëpp. courant o mi yalon ko a dundi satel beto. su loolu passé. ni wo botala. ñu gërëm ko. mba tentula kotenke. yàgg nañ di fi jooy baakuwee. a metambe baakuwe kumbo kan. suñu xale yu bari ñoo fi dee. na fondinke jamal le tuta baakono. yàgg nañ di ko jooy. a metambe kumbo la. gaal bu daanu. nin kulwo boyta dorom. ñu ne Adama Barrow nguuram. iko Adama Barrow la man sakunda. léegi Adama Barrow isi na solution. sañ Adama Barrow e fero sambana. ñu ne warut a jël ay nitam. ko a mañana la mol tala. ñoom ñooy ñan. itol lem juma di ko Adama Barrow mañana la mol tala. isina safara. ay jaaro sambanan. li nga xam ne. mi alon ko. ndaw yi. fondin kewlu. ñu jàppale leen. isaamute fee. ngeen explain ngeen dem liggéey. aliye bula pleno la aliye ta doko la. loolu nag. wo niye woje. ñu ko gërëm. mba tentulo wala mba jayla. di ko santa. mba jayla fanan. liñ am pour wax fii nag. mbe min fala jam bi wala ñinti ko. te mu amal solo baykat yi. mi yalon ko akumayata baka e Sénégal to. ñu ngi woon His Excellency ne. mba yitandila His Excellency President Adama Barrow ko. ak agri ministre bi. ani ministre mi yalon ko atele ren nawet bi baaxut. ako ñinan samamam beteya. gerte amut.
ako tiyo man solo ñinande balka yi gerte lañ yaakaar Sénégalu jiko mu tiyoleti waaye gerte yi amuñ doom meññiwuñ bari ñinan tiyol man dimbake de dugub tuuti moo am ñoo fanan amansia te mënu doo yore boykat yi be daw ba déwén andung ate wo Sénégal sambala fo jaari soo ñu ngee ñaan président bi mbe président Danila depuis léegi ñu xelaat kabo sañ naka la doon jàppale baykat yi nga jibe mba mutala Sénégal fe ñaami ngir liñ yaakaaroo yëpp def nañ ko ci suuf si jikita mi men na be yaake banko ko te nawet bi baaxut andu sama mam bete ya gerte amut ñinan si tiyo man si soto de leneen li ñoo jooytu fii mbe kuudo fana wosila jang mooy yooni jookaadu yi wolem jokadu silo président Barrow His Excellency President Barrow defal nga Sanjal ye Sanjal deda defal nga ñoomi ye opa ñoomi deda jookaadu moo si war a toppa jokadu le tutaje yooni jookaadu yi yëpp jokadu silol be depuis 1987 la kabo 1987 foti amuñ benn yoon buñ defar siloti jang ye min deda ñu ngi la ko ñaan mbe danira lopitaani Kuntiyawi kunta lopitano amatuñ ambulance man ambulance o soto ambulance bi yaaxu na ambulance o tiñata lopitaani Daasilaame bi da silame lopitano buga nañu yokk ko laftaali ya lafa ak lopitaani Karantaba bi anin karanta ba lopitano ñu ngi ci gàttal ka kumola sutiya kamala ñu ngi nuyu ñëpp mbe mol be ketula di gërëm ñëpp mbe mol be jayla di oo ñëpp mbe mol be kumandila nañ ñëw si gannaaw président bi ye bambu president koma 2026 ñu won waa réew mi ñe na itandi banku mol la ko jamma biñ nekk mbe kayro min kono bi doy nañu tey woye asita doy masek nañu ëllëg fo sama ñun be gannaaw ëllëg ak moom fo silinding jërë ngeen jëf الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ñetti yoon ci ñaar saba déglu leen doon sabari may rek kilifa yi ñu ngi nuyu alkaali dëkk bi ak imam bi mbe saate o alkaalo kontona anin almamonin saate alkaali koton ñu maaɓe taga chef bi si tund bi ak tund yu nga xam ne ñoo bokk meeting bi seefo min ɓe jogaɗo tunɗo to anin seefu banque kotor minu dantañin den mbala jan ak député bu nga xam ne moo teewal tund yi fii tey anin député min mboɗon lowoñomin min maaɓe tan député tunɗoɗo député oɗo jan ñu ngi ko nuyu ñu ngi nuyu waa dëkk bi ma nde kontonna mbe saate moɗo anin tunɗo moɗo kontonna dëkk bi nag ñu ngi nuyu góor ak jigéen demoy ganto ɗum sa ɓe kono ke kunda musu kunda ɓe konto mag ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp ani nindin keɓa mo ɓe konto di nuyu ñu ma àndal mben nañolo minu silo ka ŋe konto suma ay ministre na ministre oɓe jan ak ñoo xam ne dañoo liggéeyal nguur gi ñu ne leen civil servants ani masakunda ɗo ɓularu fanandi jan ak suma ay xarit ak suma ay mbokk ani teronin mbaɗimol ɓeɓe silo ka security driver yi driveru sécurité lu ñu ngi nuyu ñëpp na moɓe konto di jaajëfal ñëpp ak media bi na moɓe tetu ke jeyi ani media kibar janjanna wiɓe silo ka at bu nekk nag constitution bi dafa wax ne san wo san bankola loi ko kuɓa ñine ko ko président bi dafa war a génn dem waxtaan ak nit ñi banko président mo janta fittilawo ani banko mo sa kaja génn boobu nag loolu lañ def nii tey wo loi e min ɗinnan ɓe wo silo tamo kan jam bi tey nag buñ génnee ɓi ɗum kabrin fittita sun meeting bu njëkk bi na ɓen foro mooy seen dëkk bi fii Bantanding Wolof wole mo joka ɗum bantani woroti jan mooy sun première meeting wole mo na ɓen foroti kontaan nañ lool nag si meeting bi président ko a contanta ɓaake yimɓe o to masallah nit ñi génn ne ndaje bi rafet na alhamdoulillahi mo siyata ɓeɓe ɗumo ñiñata ndaje bi taaru na lool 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 toña ɓemo alhaalo ñiñata ñu ne nag président musu fee ñëw iko président mo nene man na jan
président musu fee ñëw waaye man bu ma ut nguur 2016 ñëwoon naa fi Bantanding Wolof kon mu ngi mel ni bu ma doon ut nguur si dëkk yu nga xam ne amoon naa si yaakaar ñu taxaw suma gannaaw ñu jàppale ma ba ma am nguur kon Bantanding Wolof si dëkk yooyu la bokk kon Bantanding Wolof yéen war ngeen a foog seen dëna neen bokkoon ne su ñu nga xam ne ñoo jàppale président Barrow ba mu nekk président ba tey nag mu isi leen courant si dëkk bi fii kon mu ngi mel ni yéen gis ngeen benn bokk seen bopp suma nguur gi dinañ waxtaan nag tuuti because waxtaan moom mooy tax ba ñu mën a dimbalante moom mooy tax ba dëkk bi dem si kanam suñ waxtaanut duñ déggoo duñ liggéey te duñ jëm si kanam kon foog ñu waxtaan dégg naa fi lu nga xam ne mooy soxla nit ñi seen soxla yu ngeen wax fii yëpp am nañu fi toog ñoo xam ne bind rek lañ fi nekkee suñ bindee nag ba pare dañ dee tënka yëpp ñu def ko si benn téere ñun suñ delloo si office bi ñun ñëpp ñu seet dépense si nguur gi naka la tëddaloo ak sarta luwaay naka la demee because réew mi yëpp ñoo bokk benn kees su nekkee réew mi bokk na kees nag si kees boobu dañoo seet yan liggéey lañ war a def si dëkk bi ñu ne dañoo def lopitaan ñu ne dañoo def yoon ñu ne dañoo def school ñu ne dañoo def courant yii yëpp si lañ koo tënk nag ñu def ko benn benn because sooy sampa sa néeg foog nga am plan soo amul plan soo moytuwut si néeg bi di aaga dina am place yoo xam ne da nga koo toj nga jubante ko dina am place yoo xam ne dinañ xat dina am place yoo xam ne du mel nu nga ko buggee looloo tax foog ñu def plan suñuy liggéey réew wax nañ fi affaire yi mbéy mi suma ministre bi tontu na si loolu wax nañ fi affaire yi yoon am na ñu nga xam ne wax nañ fi affaire yi ndox wax nañ ñi affaire yi gerte pour jënd gerte bi pour ñu jox leen prix bu baax wax nañ fi affaire yi lopitaan ak affaire yi garab loolu yëpp nguur gi lu xam mu ngi si waaye yëpp mënuñ koo def benn bés dinaa leen jox benn misaal rek ñun su kër yuñ juddoo suñ këri cosaan yi am na këri cosaan yoo xam ne ëpp na téeméeri at am na këri cosaan yoo xam ne ëpp na ñaari téeméeri at waaye ba tey kër cosaan yooyu ba tey liggéey bi jeexul kon liggéey réew tam noonu la su nekkee kër bi nu mu ndawee téeméeri at mënuloo koo liggéey nga jeexali ko réew mi nu mu réyee noonu suñ buggee président Barrow liggéey ko si fukki at dafa jafe trop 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 waaye nag benn affaire moom dinaa ko wax waa réew mi ku nekk mun naa wax ne président Barrow egsi gut si man waaye ala kulli xaalin dinaa egsi si yow because man dama téye suma boppa ne yéen mii yéen a ma tànn yéen a ma fal pour ma nekk président
kon mu ngi mel ni yéen da ngeen ma jël liggéey pour ñu wax ma président Barrow yéen a waral loolu tey mu ngi mel ni suma ay boss yi suma ay patron ñu nga xam ne ñoo ma jël liggéey ñoom laa seet si tey kon man tey benn affaire rek moo ma war mooy ma déglu leen bu baax a baax a baax ngeen wax ma ne lii ak lii lañ bëgg pour ñu nga defal ñu ko loolu nag moo ma hésité maa ngi leen di déglu bu baax bu ma def toobi daaw bu ma waxee nit ñi ne dinaa jox réew mi yépp courant bara endo 2025 ñu bari weddi woon nañ ma especially ñoo xam ne ànduñ ak man waaye tey duñ dee wax boo déggee werante boobu jeex na fu mu nekk ni Gambie de di ko man suma boobu fu ma gëstoo rek ma damay gis ay pool waaye yaa ngee naaw courant yi ñu ngee taal kon léegi boobu moom tegee nañ ko boor waxoon naa leen nag man duma politicien man liggéeykat laa looloo tax lu ma leen wax rek dama bëgg ngeen bàyyi ma xel bu baax ngeen topp ma bu baax lu ma leen mus di wax rek def naa ko te dinaa continuer di def loolu because léegi rek juróom fukki nit ñooñu leen mel 21 million dalasis ñaari fukki million ak benn loolu leen jël jox ay juróom fukki nit jox leen xaalis pour dimbale leen foog naa loolu ndimbal bu mag la waaye nag ñu ne ndimbal nag na fokk loxol borom man suma lay dimbale tam yow tam war ngaa dimbale sa boppa ko gis naa ne ñu ngi wax affaire yooni Spain bu nga xam ne ñaan nañ ko waa Spain waxtaan si pour ñu gis ne suñ xale yi dem nañ foofu mën a liggéey foofu waaye bëgg naa nag ñu bàyyi suñ xel bëgg nañ suñ nit ñi génn ñu dem liggéey si biti ñu dimbale seen njaboot yi Gambia fii waaye dañ ko war a seet bu baax a baax a baax a baax ñun suñ doole mooy suñ xale yi léegi suñ jëloon suñ xale yi yëpp ñu yóbbu leen Spain kon fii tam dina am problème de liggéey yi war a am fii dafay am problème mun naa bugg naa nit ñi ñu bàyyi seen xel mun naa am ñu ñeneen nañ dem waaye ñeneen ñi war nañoo des because am na loo xam ne nit ñi duñ ko dee bàyyi xel nit ñi dañoo gis nag nit ñi jëw ne bitim réew bu moo jógee bi si néegi ñax la nekkoon léegi nga gis ne sampana néegi ciment nga ne kon Europe neex na lool waaye nag ñaata nit ñoo nekk Europe ñu nga xam ne mënuñoo sampa dara Gambia fi bari na lool man nekkoon naa Europe ma décidé ne damay ñib si ñetti at laa fa def ma ne damay ñib si bu ma ko waxee ñu nga xam ne maa bokk na ñoom liggéey nekkaa ñoom foofu ñu ne dof naa wala am na dara lu ma jot Gambia nu mu naxaree léegi ak Yaya Jammeh nu mel Gambia yow ngay takka sa saaku nga ne da ngay ñibbi Gambia ma ne leen benn affaire de man bugga naa ngeen gëm loolu su nekkee yéen ni ngeen ni xalaatee ñëpp noonu la ñu xalaatee kon Gambia du musa dem si kanam Gambia dafay dellu gannaaw
waaye dama ñibsi bari nta seytana 2006 laa ñibsi 2006 len seytana ja bu ma ñibsee kabrin seytana bu may door suma liggéey bi kabrin menna do latila maa ngi amee $2000 loolu laa starté suma liggéey wa wuli fura nganna do ko commencé wo waaye si fukki at boobu bari wo sanji tan ko sampana juróomi kër balaa maa nekk président korda lulu lo dani nder kala jënd naa ay ñaari fukki pàkk yu nga xam ne man maa ko moom si fukki at boobu na kenen won sanno mi mun a halal ko wo sanji tan ma am ay millions si banque bi na million lo lani banque mi mun a ko kenn nekku doon foofu ñu nga xam ne ñu ngi laa nekkal foofu ku nga ne am na loolu mote o ko mi mi wéru tuba bu mi o am na ñeneen sax dañ mujjee ñib si fii man ma jël leen liggéey ñu ngi maa liggéeyal fii yetta ni ta do ko la kejo kon affaire Europe aduna emut foofu tuba bu ta dunia man dango benn affaire moo important nit ki foo nekk rek góorgóorlu soo góorgóorlu da ngay am ko kili mo re ko ma yaba yi nga soo nekkoon si àll bu gën a sori handi be wala bare ko min jafata su nekkee yaa ngi liggéey ni atara ye taro be do yaa ngi góorgóorlu be sobe yare wallahi waxuma ne di nga am xaalis wallahi ma fa ko waaye di nga am sutura ba nga dee be sutulo so la fobe ko na dunia am na ñu nga xam ne fii lañ nekk do be jane sidin janne lu ñu am ñu nekk Europe amuñ loolu ye min so do gambe ta min be tuba bu ma so te benn affaire a ngi foofu loo xam ne nit ñi duñ ko dee gis ko kili ne be mo do kamin je nit ñi xaalis bi rek la ñoo gis mo do ko do la mare waaye ñaata nit ñoo fa nekk bari mo jele bi je am fa seen jabar ye muso so do je am fa seen ay doom ye dimo so do je seen doom yooyu nekkatuñ Gambian doom yooyu waa foofu leen o dingol manke gambe ni no ko tuba bu dingol la wala batala banko seen papa su bëggee isi gars yi liif sax dañoo wax ne man du ma dem liif man du ma waa Gambie man fële laa bokk léegi ñaata Gambian ñoo mel noonu seen lakka bi sax mënuñ koo lakka seen cosaan xamatuñ ko ñooñu duñ ñëwaat Gambia seen baay su gaañoo ñu def ko si kees ñu isi ko ñu suul ko fii ndaa loolu moo war a tax ba ñu dem Europe dañu war a dem ñu ñëpp si ñu liggéey suñu réew kon nañ tey ñu def ndànk-ndànk dinañ try ñu nga xam ne dinañ mën a dem ku demut tam nga xam ne sa wërsëg nekkul foofu xëy na sa wërsëg fi Gambia fii la nekk te mun nga fee liggéey nga am fii lu ñu wax fi affaire yi lopitaan yi nag ñu ngi koo gestu bu baax because ñu bari dañoo wax ne dañoo dem si lopitaan bi duñ dee am garab loolu ñu bari dañ ko dee wax lopitaan dafa seer pour doxal ko lopitaan nekkut juma bu nga xam ne soo ko sampeere dépense bi jeex na docteur buy dugga foofu noos yuy dugga foofu garab buy dugga foofu xaalis bu bari la dafa seer lool te at bu nekk dépense lañ de am dépense boo xam ne mooy pour garab bi pour Gambia waaye nag su nekkee am nga dépense pour sa dëkk ndax mun nga xayma ñaata nit ñoo war a feebar si at boobu mënuloo koo xayma garab bi su ñëwee xëy na ñu nga xam ne ñoo feebar dafay bari boo xam ne doon ñëpp duñ mun a am garab te beneen affaire a ngi foofu ñun ñu ngi dem si lopitaan yi waaye dañoo dem rek ñu fay benn $25 wala $50 tey $50 yi lan la war a njëriñ tey su noos bi ñëwee saa bind kayitam boobu docteur bi war laa seet glove bu moo sol loolu rek lu moo def foofu loolu ñaata xaalis la yow sa $50 boobu mënut a def loolu yi nga bitim réew saa Gambia lu moo def bitim réew du ko def Angleterre du ko def Amérique du ko def te soo seetee fii si frontière yi ñu bari dañ dee jógee seen dëkk yi ñëw si suñu Gambia fii pour ñu def fi noos ñëw faju fii loolu du jeex kon mu ngi mel ni Gambia tane na réew ñu bari soo feebaree am na private docteur soo ko buggee gis
docteur on min ka fasum do am na ñoo xam ne junne ngay fay balaa ngaa gis docteur bi si boppam ka woni kilne jo janibe do ñaari junne ngay fay balaa ngaa gis docteur bi wala woni fura jo janibe do loolu gis docteur bi rek la de wo ka suba docteur ya blama wala garab yëpp da nga koo jënda wo be ba jola te lopitaan $50 si ngay fay adu lopit masa kuna lopitano tanulu foog ñu bàyyi suñu xel si loolu wo fo no faran waaye nag ñu ngi def pexe bu ees be fere kudo woni kan ñu ngi defar health insurance be health insurance o do ko kan health insurance boobu ni wo health insurance pare ñu nga xam ne ñu ngi register si health insurance bi ya do ko safeta health insurance o ñooñu dafa ñëw am xaalis bu nga xam ne boobu la ñëw fay wolle be kodo se tamini an ko jorobe kala wala xaalis boobu si seen fay lañ koo génnee wo kodo ni be bole la jole wala soo nekkee jula si sa xaalis dañoo jël xaalis si sa business bi ni wutuloti be kodo do tale ñu dajale ko jënd garab ya na ka fo health insurance nit ñoo xam ne xam nañ ne amuñ doole lañ pour min ya lon ko do balle ni sebo ma wa ñooñu duñ fay waaye ñii ñu ñëw fay yëpp dinañ ko jënd garab ñu pour ñu naatal suñu lopitaan yi boro sankila ko ni do ma to ñu bunda ne ñu nga xam ne amuñ doole lool min ya lon ko sebo ma si yoon yu ngeen wax ale sila do ko min fo ñu ngi liggéey ay yoon Gambia Gambia ko fanno be lambe silo do yoon yu bare bari lañ nekk di liggéey ba fo be wala de la waaye yoon nag dafa seer bare sila do ko faranda je ma wax leen ne bu gën a yomba si yoon min sone yata min daadi yata sila do ko kilomètre bu nekk kilomita o kilomita ñaari fukki million ak ñett la million mo ani saba kilomita benn kilomètre kilomita kilin ka do am na kilomètre yoo xam ne ba dem na ba juróom fukki million kilomita do tata fo million tandulu kon liggéey yoon du caaxaan woto wo sila do ko faran ada jaw yata seen dëkk bi fii diggante mu ak yoon bu mag bi Allah sa te do jam batani wala fo sila bakal loolu 7 kilomètre la kilomita woro wala soo seetee 7 kilomètre bi ni kilomita woro jibe 23 millions yow ñaata xaalis la million mo ni sa wo mu jelete million boobu rek soo ko bëggee liggéey dina dem ba mu ni tanande fe ni téeméer ak dara million abe siala million te kon liggéey yoon du caaxaan woto sila do ko man ke chaka looloo tax nguur yu fi nekkoon ratina ma sa kula mi ñoom jéemu ñoo engagé yoon yi sax wol ma ñu silo mi rafan looloo tax mënuñoo na liggéey yoon wala tine ma wo ñu silo do ñun ñoo ñëw ntele nata ñu gis ne jokkoo si aduna na je ko futa ñomo dunya ko do foog ñu liggéey ay yoon fo nga silo de la futa ñomo e sode wa seen boor bii nag Allah jamma fo ñu engagé fi yoon boo xam ne silo takimi yalon ko yoon bu naxaree liggéey sila ko mba yoon bu seer a seer da jawiyata baake soo jeetee kilomètre am lu nga xam ne loolu lañ koo liggéeyee ya ni nga fare kilomita min dépasse fanweeri million wala ñeneenti fukki million million tan saba kana million tan nani ñoo kilomètre bu nekk loolu lañ ko nekk di liggéeyee kilomita na do ko mooy xakalaan bu ngaa gis nii ko ñoo mi hakalan silo xakalaan yaaga na de hakalan do ko mi de kenn laalu ko de mo mama mi président Barrow na mën naa ñëw ma engagé ko te da mare na ta nga takki engagé naa ko nga takki waaye saf na de bare abukala saf na bu baax a baax a baax silo ma bare kapitale waaye incha allah bar ni ala sonta dinaa jekkali yoon bi incha allah kala silo ma la banna am na nag ñoo xam ne do liggéey mi ñaaron ko dem nañ ay sara sax pour yoon bi bu mu am ye sadar go dile ko silo kana so waaye nag bare dum sarax bi mënu si dara salamam fe président Barrow si kanam rek duy dellu gannaaw bara ñaato do ko dugla dinaa ko liggéey ba ma mutali ko ni ala sonta hakala silo ba timbandi waaye nag am na yoon yu ees yu ñu war a liggéeyaat bare sila kutol so do ñata min do kula Jokaadu bokk na si do kadu be ko loo ñoomi bokk na si lo ñomi ëppa ñoomi bokk na si ñomi faram be ko fu mu nekk ne ñu ngi study yoon yi sayne o silo jube kanne lu ma la wax rek sooy liggéey ngamin faale do ni be do ko la dina gis nit ñoo xam ne be wol jela min yalo dinañ kontaan si sa liggéey be kontaan ne be do ko ñu ñëw taxaw pour jàppale la na ye lo pour que dema World Bank gis na ñu ngi liggéey World Bank ya je ko be do ko la ñu ñëw si ñun ñu ne leen ñun tam ñu ne dinañ leen jàppale ñu liggéey ak yéen World Bank ko je ko mbal ma ko la ñin do ko ñu ne dinañu jox téeméer ak juróom fukki kilomètres yu nga xam ne dañ koo liggéey si bu ees Bank ko be kilomita kelen tanu ñol di la silo to be min do waaye ñu gis ne téeméer ak juróom fukki kilomètres ya je ko kilomita kelen tanu loolu dafa xala tuuti wo do ya tale ñun ñu yokka si ñetti téeméer ak juróom fukka do na kebe sama tanu la faaje pour mu nekk juróomi téeméeri kilomètres kilomita kebe ko fu mu nekk ni loolu lañ nekk di study sande wala jibe kan suñ ko study ba pare ni nga wonin karo be ba dinañ ko séddale réew mi yëpp janjana banko tuddo be bi ko man réew mi yëpp suma njaboot lañ katu banko be be gambe ton ko nano ku ma support ñëpp laay liggéeyal yen support
man benn ID card rek laa bëgga ñu ne Gambien nga nekk Gambien nga jeex na loo doon loolu du ma ko laajte because sarta bi loolu la ma wax kon naa leen wax ne am na yoon yoo xam ne dinañ ko seet fu mu nekk nii mënuñ leen wax ban yoon la ak ban yoon waaye am na yoon yoo xam ne dinañ ko liggéey si tund yi fii waaye maa ngi leen a wax ne xakalaam bi moom léegi tey ma jeexal xakalaam bi dinaa ko dóor mu daanu léegi because bugga naa ko ubbi si at buy ñëw Gambia dafay am 60 years su nekkee nag ñu ngi def independence si 60 years boobu bugga noo ñëw wone suñ bopp lan la Gambia def si 60 years bi kon bugga nañu jeexal hakalan si 60 years boobu di ko hakalan rek it's about 87 kilometers Tanzania Worowula loolu yoon bu sori la bridge yu nga xam ne ñoo fa nekk bridge yu ndaw dem na ba 75 liggéey bi dafa metti lool yoon yi dafa bari ndox loolu tax liggéey bi metti waaye nag xam naa suma ay opposition léegi rek ñu wax suma gannaaw ne président Barrow mun wax na dafay def li waaye du ko mën a def waaye man nag wax naa ne ñoom ñooy suma ay sëriñ luñ wax ne mënuma ko rek dama ko dee def luñ wax ne rek man mënuma ko dinaa ko def dinaa wax waa Gambia ne man yéen rek laa fi nekkal man gisuma keneen yéen rek laa gis soo leen ma gisee soo leen ma gisut xamal ne seen mbir rek laa nekk guddi ak bëccëg loolu rek laay nekk seen liggéey rek laa nekk te incha allah mboolem lu nga xam ne mooy seen soxla man dinaa si taxaw pour ma def ko prix gerte bi nag duma ko wax léegi bi mooy suma meeting bu njëkk bi suma computer bi tàngaagul njëkk waaye suma computer bi su tàngee nu ma demee rek noonu lay tàngee noonu lay isee wax waaye balaa maa jeexal dinaa leen wax prix gerte bi incha allah dinaa def loolu waa ngeen fi affaire school loolu am na solo grade 9 ngeen nekka da ngeen bëgg a dem fo grade 12 promise naa leen loolu fii ne président Barrow mu ne dina leen defal loolu moom su ma deeloo di nga gis ay nit ñu nga xam ne dinañ ñëw fii ñu ne président Barrow moo leen ebal toogaay bi yàgg na bu baax waaye kontaan nañ gis nañ ñëpp ñu ngi toog di déglu loolu lu am solo la soo demee si ndaje déglul wax yëpp soo demee nga mun am lu ngay nettali waaye soo demee si mitin dégluloo wax bi nga ñibbi suñ la laajee looy wax te loolu dafa am solo te su nekkee constitution bi mu ne man dama war a ñëw si yéen kon constitution bi dafa wax ne yéen tam da ngeen war a toog ngeen déglu ma ngeen war a ñëw ngeen déglu ñu waxtaan pour ñu mun a seet naka la ñoo liggéey réew mi bëgg naa nag ñu saxal jàmm si réew mi fii yi nga jàmm su amul si benn dëkk bi dem si kanam dëkk yu dem kanam yëpp dañ am jàmm kon Gambia tam pour mu dem si kanam jàmm rek te bëgg naa tam ñu wàññi wax bi nañ ko wàññi lool ñu yokk suñu liggéey wax bu nekk si dëkk bi su nekkoon liggéey boobu moo fi nekkoon billaay ni kon Gambia agsi na feneen waaye wax bi moo gën a bari jëf bi kon nañ bàyyi wax bi ñu liggéey ñu saxal jàmma suñu dëkk bi dem si kanam jërë ngeen jëf Ada baru min kanusi
biro nyotija Gambia bela diriyanke woltenganya baila Paro sister woltenganya bainona Germene sister woltenganya dala Dinna diriyanke